ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. Voilà, merci beaucoup amis et fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes on est avec Ibnou Thiam de la série Babel ñuy yëgg ay rumeur ci série bi mais li ñu fi indi la ñuy waxtaanee ba pare ba la ñoo dugg ci détails yooyu nga ñëw accompagner ki nga xamante ni moo di Aboubacry Samb on a vu Ibnou yenn artistes yi dañ leen accompagner ci yenn événement yu mag a mag ñu ngi lay xaar bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sénégal asalaamaaleykum Abou Saliou sama frère. ñu bokk Serigne Saliou te mënuñu ko séddoo. sama gars yi maa ngi leen di nuyu borom caméraman yaa ngi waaw man Ibnou Thiam damay wax ni je suis une personne universelle. une personne boo xamante ni disponible ci képp koo xamante ni sama mbokk artiste nga. ci lépp looy def di ci yëngu. man pare naa pour ñëw jox la sama doole jox la sama xel ñu ànd liggéey parce que damay wax ne rek art bi benn la te ñun ñëpp nous sommes des frères. et donc raison pour laquelle tey ci bisu Aboubacry Samb bi nii nga xamante ni daf ma cee yëg. woo ma ci moo tax maa ngi ñëw taxaw jàpp ci liggéey bi comme il se doit. ok ma posé ko question la fois passée mu ni ma sponsors yi ñëwul sponsors yi dañuy daw pourquoi nitu diine yi bu ñuy amee événement les sponsors dañ leen di fuir loolu mu doon communiqué boo xamante ni moom Aboubacry Samb def na ko. waaw mu doon lu metti parce que tey jii nii boo nee un artiste li koy accompagner ci ginnaaw surtout ngay def un événement c'est les annonceurs ñoo war a ñëw dooleel ko. parce que aujourd'hui bu fekkee ne da ngay jaay sa njaay. defe naa ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën a gaaw ci njaay. mais bu fekkee ne nag ñoom dañ koy gis ne ci beneen côté bi nga xamante ni moo ëpp public mooy côté bi nga xamante ni moom la ñuy wax nu ñu koy waxati sax saayir si. comprendre nga mënoo ko tuddee beneen tur lu dul saayir. fa lañ bëgg di impliqué wu. alors c'est leur façon de faire. mais moo tax may wax may lance un appel solennel aux Sénégalais. à ce que ñu ñëw jàppale suñu waykatu religieux yi nga xamante ni ñoo ñuy taggal suñu maam yu baax yi. ñoo ñuy fàttali Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ñuy waxtaanee ci Serigne Touba ñoo ñuy waxtaanee ci Serigne Babacar ñoo ñuy waxtaanee ci Maulana Cheikh Ibrahim ci Limamou Laye partout. ñii nag ñoom ñoo jara jàppale ñoom ñoo jara indi. sponsorisé leen bu ko sponsor yi defee deful ñu yoon deful ñu lu jaadu jàppale leen ñi nga xamante ni ñooy tàggkatu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam voilà du ñàkk ba tey ñu waxtaan ci actualité ku ne xam na ni Wally Ballago Seck interpellé nañ ko ci affaire li nga xamante ni moo di xaalis bu bëree bëri en tant que koo xamante ni yaa ngi suivre actualité aussi tamit di dox ci wàllu politique tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo di les artistes surtout Wally Ballago Seck. bon xam nga dañuy wax ni ñun ñëpp ñu sommes justiciables ah et que bu fekkee ne tey jii nii ku ci nekk dafa am ci loo nekk yoon woo la nga defoo demal nga wuy ji ñu leeral buñ leeralee ñu xam maanaam Wally Seck c'est un icône fii au Sénégal amul kenn kuy dox Sénégal te bëggoo ko képp ku nekk Sénégal bëgg ko képp ku fi nekk tamit doo ko yéene li nga xamante ni mooy safaan mais li nga xamante ni moom la ñu wax ne moo dal ci kaw man nag leeruma parce que présomption d'innocence boobu noonu dama koy def ci moom parce que jàpp ma ni moom fi mu toll war na mën a dugg ci genre de détail yoo xamante ni mooy loolu ma koy ñaanal yàlla mu dem ci jàmm génn ci alhamdulillahi rabbil alamin voilà macha allah on va parler des séries sénégalaises ku ne xam na ni bété bété amoon na fi ñu gis ki nga xamante ni moo di l'actrice Soumou Ndour daal di jékki-jékki gisatuñ ko ci plateau de tournage yi tey ñu xëy sànq ci ngoon ñu jot benn message koo xamante ni dafa bokk ci yow sa xarit la Fabintou de la série Babel ñu ni dafa génn série bi pour des raisons de santé yow mi nga xamante ni yaa ngi ci keppaar googu yow mi nga xamante ni yaay bokk ak moom tournage lan nga ñu ci mën a wax.
waaw Abdou Salou information bi rëy na de yow maa yow fii lañ tas grand théâtre nga laaj ma ndax dafa gën. mais Ibou est-ce que njëkkoo ñu ko yëg. kan man mi waaw non man li ma yëg mooy que ni tey boo xoolee bande annonce bi yaa ngi ciy gis Nefertiti ah. waaw mais après bande annonce bi mu génnee ci la def communiqué bi. ah dafa def communiqué moom ne pour des raisons de santé. waaw pour des raisons de santé. waaw bon c'est fort possible parce que moom jamono yi voyagé woon na parce que elle était malade et donc voilà et donc xaj na tamit santé permettre tu ko mu mun a continuer li nga xamante ni mooy série bi et donc bu fekkee ne santé moo tax mu bàyyi man amaguma information venant de la maison de production. pour confirmer ma wala jox ma certitude ma am lu mu téye xam ne. Fat Bintou kat mi nekkoon jabaru Khalil ci série Babel bokkatul Babel waaw. mais est-ce que du ci maison de produit parce que dañuy gis actrice day nekk saison 1 joué benn ñaar ñett après mu doon tuñ ko gisati. waaw bu ñu koy wax rek ne les maisons de prod la nañuy waxal tamit ñun actrices yi tamit. wala ñun acteurs yi tamit aussi dinañ ci am part de responsabilité parce que man damay wax ne boo nekkee fenn di fa liggéey. te ci première saison bi am nu mu demee. parce que ku xam le milieu artistique ni muy demee première saison parfois voilà day am nen noo xamante ni ci ngay comprendre li nga xamante ni moo nekk ci biir lu bari. deuxième saison bu ñëwee ne boo bëggee am fenn foo xam da nga fay bëgg a egg nag tamit te maison de production bi ñaar d'accord leen. day indi cassure. te man damay wax ne rek képp koy àndal di liggéey. démb muy neex continuer di ànd ak moom rek parce que am na lu tuuti loo xamante ni nañ koy fàttaliku mooy gore. ak ngor ak di fàttaliku. mais Fat Bintou bu génnee série bi est-ce que du pénaliser li nga xamante ni moom ngeen di def parce que élément clé la woon ci biir maison de prod boobu. waaw d'accord bon je dirais pas que mu pénaliser ñu parce que Babel esprit la Babel c'est pas une personne Babel c'est pas deux personnes Babel c'est un esprit de groupe mën nañ ko wax esprit la Babel famille la mais man exemple bi ma ci mën a joxe rek bu ndaw la mooy da ngay gis équipe de football. joueur bi ci dàq football. gaañu remplaçant yi jeex mu toog te teewul équipe de football bi day gagner quoi voilà et donc aujourd'hui un capitaine mën na nekk ci équipe du jouer après voilà ñu toogloo ko mais teewul équipe bi day gagner voilà c'est ça donc mooy li ma la wax Babel c'est un esprit Babel esprit la du man Ibnou Thiam du Papa Ndiouga du Khalil du Fat Bintou du Leila Princesse Thiam du kenn mais c'est un esprit de groupe boo xamante ni moo fa nekk et j'espère et je crois bien si toutefois que l'information nekk loo xam ne dëgg la man gëm naa ne challenge lay doonaat ci waa Babel à ce que ñu gën a relever le défi quoi. Merci beaucoup Ibnou. Je vous en prie. Merci. Je vous en prie. ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg borom kër gi bëri doole lool kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax borom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko